gis nañ ne yàggul dara bi nga perte sa waajur bu góor di Papa John 2023 nga keneen ki nga xam ne moo gën a sori ci yow nga daal di ko perte sa relation ak moom i lan la parce que gis nañu dëj bi jooy ngaa jooy ba kenn mënu laa xool. Waaw moom i Dani moom yàlla dafa dogal suma mag la waaye suma yaay la. Nabu pour tënk rek tey laa lay jox benn affaire bu garaaw. Mag Papa John dañoo bokk yoon. Sama papa bi muy doog a way bi ñu koy bàyyi mu way mariage sëram la woon ñu koy wax roxaya moom la tuddee suma moom la tuddee taawam bu jigéen muy dabasek roxaya dabasek mooy yaayu Jo Mbaye di yaayu Mathurin Mbaye yaayu Assan Mbaye ak ñeneen ak ñeneen jour boobu lañ ko njëkk a jox autorisation mu way moom ci mariage am lañ jox autorisation coon bala ko sekk mu way mu tuddee ko taawam roxee gaañu na man sama jour mariage mag moo mi sekk la ma sama papa jox autorisation pour mu way moo mi ma tuddee ko sama taaw moo mi gaañu na foofu laa yem. Boo faatoo yàlla noq. Amul yoon la moom mu tuddee ko taaw moo mi gaañu na foofu lay yem waaye ba tey rek di ñuy dugg tuuti. ñuy tënk li ci des nag dañ koy téye parce que maa ngi yow am nañu plateau spécial fin d' année donc incha allah maa ngi jox Sénégal yëpp di daje xam nga yow mu yàlla dafa dogal. ñëpp sama xel lañ waaye yow sama doom nga ndax ni nga def sa wajur ni nga topp toowee sama kër ni nga nekkee jàmbaar ci jigéen brave di daan sa doole doxoo ci lu ñàkk fayda doxoo ci lu manqué yàlla na yàlla sàmm yow lu ma xañ keneen daa ko jox.